Ok, on est heureux d'être libre parce que en réalité, Dieu nous a créés pour être libres. Dès le premier siècle de l'existence, l'homme était heureux et libre. Par grâce par nos créateurs. Il nous a créés en paix et en solidarité. Donc de même que les animaux. Rappelez-nous am bakkan mais ñoom aussi yàlla daf leen may liberté mais lu mel ni gaynde bu nit demee ba am xam-xam mu jël ko jàpp ko tëj ko c'est parce que xam-xam moo tax waaye du doole dëgg la du dëgg waaw kon donc gaynde bi en réalité man maa defoon ak moom 5 heures de temps julli ci biir war ci kawam moo tuddoon César soo gisee ñu may wax laay gaynde ndax soleil bi bi ñu koy génnee ñu def laay gaynde plus de 5 heures dans la cage boobu maa ngi am 23 ans c'était le 21 avril 1986 ci ëllëg sa ci la soleil bi génn soleil boobu génn moo nekk nii mooy fii ñu def comment Laye était resté dans la cage du lion plus de 5 heures d'horloge yaa ngi may dégg ndax fii témoins yi ñoo ma invité woon en 2000 photo bu ndaw bii ci suuf ñu posé ma question ñu laaj ma Laye lu taxoon nga dugg ci kàmpu gaynde bi ak lan moo tax gaynde bi reyu la ak ban heure nga fa dugg maa ngi wax fii boo ko liiree ma leen di tontu bi ma leen tontoo ba mu jeex nag ci la ñu def mooy fi ñu def comment Laye était resté kii source soleil bu yàgg bi la boo bëggee xam li xewoon ci soleil bu yàgg bi te ñu témoigné ko mooy fii ngay lire muy soleil du 22 avril 1986 tiré Laye Gaynde du cage du lion il est naturellement devenu un héros yaa ngi may dégg loolu moo amoon comprendre nga bon fii la gaynde bi tëji réew léegi nag histoire bi li ko taxawal mooy man je travaille à l'élevage vétérinaire def naa 25 ans inspection sama papa docteur la woon mais bi mu décédé en 74 ci la ma benn xaritam jël yóbbu ma élevage boobu jamono Senghor la ndax gaynde bi ma